Amis téléspectateurs de la SM5 TV comme ni leen ko waxee woon rek fii ci fi nga xam ne moom moo di unité 2 ci biir marché bi nga xam ne mooy marché bu ndaw bi fekk fi mbokk mi ñu ngi lay ziar. waaw maa leen di fay bu baax a baax. tur bi man Baye Modou laa tudd. Baye Modou. Baye Modou SM5 TV moo lay ñëwoon seet si. moo di waajtaayu tabaski bi. ginnaaw bi nga nuyoo téléspectateurs yi lan nga ñu mën a wax. waaw maa leen di nuyu bu baax a baax. di nuyu tamit xam nga Sénégal yëpp ak sénégalais yëpp ak di nuyu waa àdduna yëpp. waa di kontaan bu baax a baax ci déplacé bi ngeen déplacé wu ñëw fii sama atelier seet si ma pour ñu waxtaan waaw maa ngi kontaan bu baax a baax ci loolu. Baye dafa mel ni ñaw yi wër na la de. waaw. waaw bi moom wax dëgg yàlla moom. ñaw yi moom wër nañu. yow ñaw jigéen ngay ñaw wala tailleur complet. waaw man moom tailleur complet la. tailleur complet mais li si ëpp ci li nga xam ne moo di waajtaayu tabaski ren bi. lan mooy tendance bi. waaw tabaski ren bi nag moom bon jesner ak jippiir waaw jesner jippiir ak unisex waaw mooy unisex moom wax dëgg yàlla bari na fi trop jesner tamit waxi nopp waaw surtout jesner perlé à main bi waaw ak garantie bi yooyu ak yenn tissu xam nga rek jigéen ñi moom ñoom moom fu ne ñoom moom tabaski quoi waaw yow moom ni ma gisee li ma gis dafa mel ni que jigéen ñi nga ëpp li nga xam ne nii moom mu ngay ñëwal waaw moo ci ëpp nag lan moo waral loolu jigéen ñooy fay wala ñoom ñoo gën a bëgg ñoo gën a yenu li nga xam moo di événement bi. non ñëpp dañuy ñawlu nag mais peut-être jigéen ñi dafa ëpp ci luñ fii ñëw di ñawlu quoi. dëgg yàlla damay ñawal góor moom. waaw góor dama leen ñawal trop mais jigéen ñi daal moom ñoo fi ëpp moom. parce que boo xoolee sax xam nga instant bi waaw parce que yëre góor yi ma waroon na ñëw pare na. déjà ci jigéen ñi rek laa nekk nii. waaw li nga teg ci kaw taal bi li mu doon ni waaw lii robb la. robb la. jigéen dañ laa gën a wuy si. waaw jigéen ñi nag wax dëgg yàlla ñoo gën a wuy si nag. te tamit sawar nañ pour ñawal ñëpp mais nag bon ci ñoom lañ ëpp daal suñu xam li ñuy ñaw ñu leen koy ñawal quoi. waaw. ren lan mooy tendance bi ci yaa ngi may wax sànq jesner ak lan. ak jippiir. waaw ak unisex. ak tenue. waaw unisex quoi. tendance waaw moo gën a nekk tendance moom. ak tabaski bi lan nga ci gis yow par rapport ak différence bi. bon am na différence que comme dama naan chaque année bu ñëw rek dafay raw mais dafa rawati bii parce que bii wax dëgg nee nañ réew mi amuñu xaalis mais bii nit ñi ci leen gën a ñawloo waaw jigéen ñi wax dëgg yàlla ci leen gën a ñaw te amul kenn ku ci ñawlu benn ñaw ñaar ba ñett da ngay ku jënd jesner jënd jëppiir boole ci unisex wala nga boole ci val brodé wala nga boole ci val simple yi quoi. mais kon li ñuy wax dëkk bi daan na xat jigéen ñi wuñu ko. non feeñul nag wax dëgg parce que boo demee jigéen ñi ñaari ñëw la ñuy ñëw ba ñett. dafa mel ni que kon jooy jigéen ñi bokkuñu si. billaay. dañuy def première attaque deuxième attaque troisième. troisième attaque. waaw ba une semaine dañuy tabaski. macha allah. une semaine dañuy tabaski. ci solu beeg xam nga ci lépp. waaw. tey jii ku bëggoon a ñëw ci Baye Modou naka lay def ak fi nga xam ne nii fan la nekk. ak naka lay def ba ñëw ci yow. waaw kàddu gi nag mooy xam nga di ko dolli ci sama mbokku téer yi. nga xam ne ñoo bokk nekk ci métier mi. mooy que ne nit ki li ngay liggéey nga respecté ko. say client d'abord nga respecté leen bu baax a baax. rendez-vous waaw du ñàkk mu fausé mais ñu fas ci suñu jom ak suñu kàttan ba client bu ñëw ci yow buy dem kontaan. client yi tamit. waaw ñu xam ne que téer yi. waaw dañ leen war a respecté trop. parce que ki nga xamante ne bii dafay boole xelam. ak xolam lépp di ko def ci yow. da nga ko war a respecté li ngay wax ak moom nga respecté ko. kàddu yi ngay wax ak moom tamit mu nekk kàddu yu dal. comprendre nga. naxante quoi. naxante quoi. parce que nit ki nga xam moom da koy indil sa tissu pour mu ñawal la. yaa ngi dégg. parce que li nga ci soxla mooy boo génnee ñëpp ne ñaw bi rafet na. waaw kon kooku dafa am noo ko war a téewee noo ko war a jàppee. man nag yàlla boole na ma ak client yoo xam ne wax dëgg yàlla ñu leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. parce que wax dëgg fa yàlla ñu ngi ñëw di ma liggéeyloo. te ku fi génn sa xol sedd. waaw kenn du ma ci yoree dërëm. doo kenn du la taxaw daal. non wax dëgg yàlla am du ma taxaw boo ko ci téer yi nga xam ne nii bu yenn heure yi wala yenn. bu dese yenn quelque rek dañuy daal di tëj ne fes. non man moom wax dëgg yàlla yow doo def loolu. loolu lan moo ko da ngay jël li nga mën wala. laay jël boole kook tamit waa nekk ci ak tamit sama boy yi nga xam ñoom laa nekkal fii wax dëgg yàlla muy Bamb ak Mouhamed ak Awa wax dëgg ñu jàpp ci liggéey bu baax a baax. macha allah ñëw di fi taxawaale incha allah rabbi moom ku fi ñëw dinañ la ñëwal ba mu rafet nga génn dem te sa ñëw du tardé. ñaw daal du tardé. waaw ñëw du tardé. lan mooy waxagoo ma bërëb bi wax fa bërëb bi nekk parce que tamit ñaw yi ngay ñëw macha allah
du client yi rek mais am na ñeneen ñoo xam ne tamit lu rafet lañ bëgg suñ ko gisee xëy na dégg ko war nañu mën la contacter wala ñëw seet si la waaw bërëb bi mu ngi nekk fii ci route bi jëm pharmacie 24 heures avant nga fa yegg rek bu fekkee da nga jógee côté station ci marché bu ndaw bi waaw dend ak Bank of Africa bi waaw ñu ngi fii nag xam nga di góorgóorlu waaw di taxale rek yow daal pare nga quoi waaw pare nga kenn du la taxaw non incha allah rabbi ci merci beaucoup SM5 TV mu ngi lay jaajëfal waaw merci beaucoup bu baax a baax di gërëm tamit xam nga SM5 TV bu baax a baax di kontaan ci yéen waaw di rafetlu liggéey bi image yi set na leer na ca kaw ca kanam yàlla na yàlla jàppale macha allah merci mais nga nuyul ma sama doomu yaay nag dana ko dégg mais xam naa mu ngi waajal waaw incha allah ay merci beaucoup voilà comme ni ma leen ko waxoon rek ñu ngi ci bi ñu jógee ci Baye Modou ñu ngi fii ci nga xam ne moom moo di Matar Darou Salam Couture broderie unité 2 Kër Massar tur bi naka la maa ngi tudd Abdou Touré Habib Abdou Touré Abdou ñu fekk la fii ci fi nga xam ne moom moo di ci marché bi unité 2 bi la ginnaaw bi nga nuyoog téléspectateurs yi lan nga ñuy wax ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi ngeen nekk di liggéey. salaamaaleykum maa ngi nuyu képp ku may seetaan maa ngi nekkee Kër Massar unité 2 ci atelier Matar Touré. ma ñëw bi moom macha allah xam naa borom moom du mer moom. waaw fii moom maa fi géré macha allah. yaa ko ñëw. waaw maa ko ñëw. sama mag moo koy moom mooy def daamine yi. moom mooy Matar yaay boole. waaw maay boole di def yëre góor yi. ak yooyu noonu. lan nga ñu mën a wax ci li nga xam ne moom moo di ci tendance su tabaski ren bi. non tendance bi moom yëre jomaay. yëre jomaay moom macha allah. est-ce que mën nga ñu wan ñu ci benn ñu xool. parce que da ci am solo parce que damay dégg des fois xale yi di wax mu yëre jomaay yëre sonko yëre jomaay yëre sonko. am na benn bu nekk nii. waaw taalal mais bii yëre xale la. ok déet ñaw góor kay amul xale ak na rafet na kii rek. bii moo nekk nii taalal ko ñu xool. ko wan ko téléspectateurs yi. ndax bu ko dugul baat la. bii mooy jomaay bi ah. mais am na beneen jomaay boo xam ne tamit mooy nekk lii bi sëpp bi. daa ànd am yëre am sëpp si biir. nekk débardeur. nekk du am manche. du am manche ok. day ñëw rek. di fermé wu si kaw sol bii jëlaat beneen teg ko si kaw. bii nii bokk na ci tendance yi mag ñi dañu koy ñëw wala xale yi lañ ko ëpp ñu koy ñëw. bii moom ñëppoo koy ñëw. ñëpp koy ñëw mooy jomaay bi xale ñëpp kay macha allah gis nañ suñu bopp ñun tailleur bu baax. waaw. maanaam yéen ñëw góor rek ngeen di ñëw wala da ngeen ñëw jigéen. waaw fii moom ñëw góor rek. ñëw wala mooy lu tax choix bi. ah ñëw jigéen ñi mooy loolu. dañuy góor ñi moom ñu ngi siy gis suñu bopp bu baax alhamdulilah. góor ñi moom macha allah. lan mooy différence ñëw góor ak ñëw jigéen. ñëw jigéen ñoom góor ñi nu ñu mën a comprendre. sa ñaw bu parewul nu ñu mën a comprendre léeg-léeg di la demee noonu jigéen ñi duñ ko def. jigéen ñi ko def maanaam dañuy gaaw a dal ci seen kaw. waaw dañuy gaaw a dal seen kaw ba pare ñoom xamuñu waxin leen neex la ñuy wax. waaw dafa mel ni que ñoom bu ñu joxee avance rek fi mu toll ñoo la moom. ñoo la moom. ah déedéet waay. c'est ça ñoom moom bu ñu la joxee avance moom. daanaka seen ñaw bu tànk parewul moom. yow tailleur bi doo am lu la neex. depuis quand yow nga nekk ci li nga xam ne moom moo di ci wàllu tailleur bi. non yàgg na trop. bu ma nekkee xale ndax sama papa mooy tailleur. yàgg na trop macha allah. waaw bërëb bi mooy nekkee Kër Massar unité 2. Matar Touré. yomb naa xam boo ñëwee taxaw si lii bi rek foo boo ñu woowee ñu jël si la incha allah numéro bi. numéro bi moo ngi. 77 waaw. 996 12 81. ñu koy bàyyi noonu. moment yi baare ngeen wala baare wala. non ay saa moom baare nañ bi yàgg sax. lu tax ngeen teel a baare. da ngeen di daw coow wala. non du daw coow sax góor yëre góor mooy loo xam ne tamit mënoo kaa tardeel parce que góor yi dañuy dem julli teel a julli. buñ jullee rek mun naa wax mënatuñu sol seen yére parce que ñoom jumaa ji rek mooy yitteel. ok moo waral daal yéen baare ngeen bu yàgg daal. waaw macha allah yëre góor yi moom. waaw fii moom tëjël nañ buntu ñëpp. incha allahu rabbi ku fi ñëw dinañ la ñëwal ba nga kontaan. te duñu am ak yow benn problème incha allahu rabbi parce que ñaw yi set na. rafet na gis naa loolu. te am na qualité. macha allah sur mesure la ñuy ñëw. sur mesure. kuñ jëlee sa mesure incha allahu rabbi du fi nekkaat sax naa ay lii ak lii da nga koy sol net nga kontaan nga dem. ñëpp gis day tombé daal. waaw macha allah ñun ñëpp di gërëm ñëpp. di nuyu sama mag Matar. moom mi ma wax lii. maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. parce que papa la si man. sama lépp la. lépp ginnaaw yàlla tey lu ma toll nii moom la. parce que moom mooy fit jege ma. di ma encouragé lépp lu ma def. mu ne ma bul def lii defal lii. maa ko si sant gërëm ko bu baax. SM5 TV mu ngi lay jaajëfal. waaw jaajëf. merci.
jaajëf ami téléspectateur de la SM5 TV ba tey ñu ngi ci li nga xam ne mooy reportage yu li nga xam ne moom moo di tendance tabaski bi ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax. Satary. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu ñi ma bokk atelier bi di nuyu samay apprenti di nuyu clients yi di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu ñëpp. waaw sëñ Omar tabaski ren bi moom looñ ci mën a wax. waa ren moom li ma si mën a wax. xaw na bari tuuti parce que ren li ma ci gën a neex mooy clients yi teel nañ ñëw. teel nañoo ñëw. waaw parce que loolu noonu dañuy dafa am importance ñun. da ngay teel a pare. teel a baare teel a xam sa liggéey fi mu toll teel a noppalu daal. client bi suñu teelee ñëw la daf ñuy jàppale bu baax a baax mais suñu yéexee ñëw nag tardement rek lay indi te dañuy teg coono goo xam ne après duñ ko attan. kon daal événement wu ren bi jigéen ñi teel nañoo joxe li nga xam moo di seen i ñaw. waaw ren moom incha allah lan moo waral lool dañu bañ ñaw yi tardé wala. waaw comme chaque année moom gars yi day wër-wëroo ñun tardé na ak tardé wul. man moom ren moom sama client yoo xam ne wóor na leen dama leen di ñawal. su nekk dama yëg sama téléphone woo la. ñoom ñoo yëg si téléphone woo la. ñii ñoo woo ñenn ñi maa leen woo ne leen ne bëgg naa ngeen teel ñëw parce que balaa affaire bi xat daal parce que am na ñoo xam ne moom sama client préféré lan dama leen di woo ne leen ni teel leen ñëw. lan mooy tendance bi ren ci tissu. ren moom tissu perlage ak mazin dafa xew. ak mazin. waaw ren moom tendance boobu xew na ndax yaa presque du tendance. non yaakaar lan moo waral loolu. yaakaar ni nga parce que mazin góor da koy sol jigéen da koy sol. loo xam ne góor da koy sol am na tissu yoo xam ne góor da ko sol wala am na tissu yoo xam ne jigéen da ko sol mais mazin dafa nekk loo xam ne dañ ko séddale. góor da koy sol jigéen da koy moo tax nag góob ne dina xeewi. parce que loo ko sol mu rafet daal. waa événement ren moom dëkk bi pour man dëgërul. parce que nit ñi kër goo dugg jigéen bu ne day ñawlu ay 4 ñaw. waaw wala 5 ñi ngay gis ku ñawlu 6 ñaw doo si boole hôtel si kii. parce que xale jigéen moom du ñawlu benn ñaw. ñoom daal dañ naan day sol su ngoon gi su bëccëg li may laqee lendemain li may sol après lendemain li may nuyu jee. jigéen ñi ko waaw ñun góor ñi kay ñoo si kii rek. léegi ban yan ñaw lañ ëpp lu ñu ñawlu ci tabaski jigéen ñi. robe taille basse marinière wala. robe. robe moo ci ëpp. ñaw bu pare. ñawul présenté ñu benn ñaw bu ko defee téléspectateurs yi ngeen xool tur bi naka la sax di. Omar Ndour sëñ Omar Omar woon ñu. en même temps damay ñëwaale ay yére góor. boo gisee du ñëw jigéen mooy que jigéen ñi dañu bëri problème loolu nag moom yow après dinañ ci ñëw. voilà ba tey yéen a ngi rek ci place su sëñ na Omar ñu gis voilà moom it mu ñuy présenté ay modèle bu ñëw jigéen la. waaw ñu xool ñëw jigéen bi. waaw. emprunté bi tàllal soxna tàllal ñu xool. waaw gisal li xoolal ma li waaw ma li lan la nii. lii tunique la en même temps dañu day kepp. day jël taay. waaye yow xoolal ma lii rek. mais tunique yi Omar. waaw lan moo tax jigéen ñi maanaam lan moo tax ñu def choix bi nii quoi. parce que ñoo bëgg a naaw wala nee tunique moom instant yi dafa xew. tunique moom instant yi dafa xew. dafa xew waaw gis nga. aywa xoolal ma lii. xoolal ma lii ci jaune. xoolal ma lii ci jaune. xoolal ma lii ci jaune. ah waay yéen kay lii moo tax nga ne jigéen ñee ko yor. waaw man mooy saa jigéen ñi lay topp. macha allah. waaw ma gis aussi ñawu góor. waaw damay ñëw góor yi rafet gis nag naa ñawu góor bi. damay ñëw ay ñëw góor yi rafet. gis naa ñawu góor macha allah. waaw di set na trop. xoolal ma lii voilà léegi c'est bon léegi bàyyi leen waxtaan ak sëñ Omar bàyyi leen tissu noonu bàyyi ñaw yi noonu léegi sëñ Omar. yow kon tailleur complet nga. waaw parce que tamit des fois nga dégg nit tailleur complet la mais day du ñëw góor ñëw jigéen kese lay ñëw wala mu ne tailleur complet la di ñëw jigéen kese du ñëw góor yow nga boole ñaar yëpp di ñëw lan moo waral loolu. man nag damaa jàngee ñëw Pikine. da nga ñëwee. damaa jàngee ñëw Pikine. merci. dama jàngee ñëw Pikine ba yàlla dogal ma xaw a mën tuuti. yàlla boole ma benn góor gu baax gi ñuy wooyee Fallou Galas. Fallou Galas man. Jingil Couture moo ma jàngal ñëw. ah sëñ Fallou. kon man fi ma jàngee ñëw. ku mu ñëw ñu wax la yow foo jàngee. Fallou de bu la ñawalee près du corps. waaw ñëw tubaab. waaw ma dem fa mu ne ma li nga jàng dara baaxu si. ah. waaw nii la ma ko waxee. ne ma nag sooy mën da ngay mën lépp ñëw moom soo demee di ko jàngal lépp. jàngal ma ñëw tubaab jàngal ma ñëw olof damay ñëw costume damay ñëw taille damay ñëw robe. damay ñëw lépp kon kooku aw ma fayal moo tax ne ma mën lépp li ma mën lépp laa ñëw. waaw parce que ñaw yi ma gis moom wax dëgg du ñëw cuune moom.
waaw ñaw yi moom du kuy jàng wala kuy jéem quoi. seet na ñaw yi seet na aussi vraiment gis naa aussi tendance bi par rapport ak choix bi jigéen ñi def mais côté góor ñi aussi. daanaka mbasin ñoom mbasin ak jas rek la ñuy ñawlu. yow ñaata at nga def ci li nga xam ne moom moo di ñaw. ñaw à peu près mën naa ne def naa fi 12 ans. 12 ans. ah emprunté ñu ngi lay dégg de. parce que ñii dafa mel ni say emprunté lañ. est-ce que xam naa bu dee am na ko am fit sax dinaa ko laaj. ndax parce que jamono ji xale yi nangutuñu jàng métier comme on dit dañ koy wax nag am dañoo xam ne dina nanguñu jàng métier dañuy maanaam taxawaalu moo leen gënal te jàng métier dafa am solo yow nga def sa 12 ans jàng gu métier. ba pare nga toog ci say kanamu élève nga koy wax. est-ce que ci say élèves am na si ñoo xam ne nii tey jii am nañ courage wala gis nga leen taxawaay bi ñu taxaw di liggéey. mu nekk loo xam ne méngoo na ak yow ni nga ko dooree. waaw ñoom des fois sax dama siy waxtaan ak ñoom dama naan leen ni ngeen jàngee dafa metti parce que ñoom heure réer day jot nga yëkkati 1000 francs wala 500 ne leen dem leen jënd réer. waaw ñun dañ daan jàng mbéj nga wàññi jox la 100 francs xam nga jënd sa cere fukki dërëm sa cere fukki dërëm meew fukki dërëm. waaw xam nga wala sa cere fukki dërëm meew suukar juróom réeree ko te teew jour bu nga ko gën a bëgg. booy seen jàng métti fi ñu tombee dafa neex. mais nag ñun li ñu ko may mooy amoon nañ yàq ni ëllëg li coono gi ñu si daj. ëllëg dinañu ko fay. moo tax dama leen ñu conseillé. ñu gën a fonk métier te xam ne téer métier noble la. métier bu am xaalis la. soo ko gëmee yàlla may la nga mën ko. yàlla da lay sutura. Seydina Ousmane baare nga wala. bu yàgg. baare naa lu tax nga teel a baare. parce que bëgg naa tabaxee sama kër daal. te bëggoo ñëw yi tardé. waaw te bëggoo ñëw yi tardé. bëgg naa respecté samay client. client moom nit ku bàyyi ñëpp ñëw ba si yow. fa ñëw nga jox ko ñëw. moo tax na ma teel a baare pour mën a satisfaire. maanaam ñaw daaw yi ak ñaw ren yi lan moo ci gën ban nga ci gën a gis sa bopp. daaw ak ren. bu ren kon ñenn ñi naan dëkk bi neexul yow gisoo lool. non bu ren moom macha allah. jaajëf ay Thio merci beaucoup Seydina Ousmane Seydina Omar. Seydina Omar ñu ngi lay jaajëfal bu baax lan ngay tey jii ñi nga xam ne ñi lay seetaan bëggoon xam bërëb bi bëggoon tey jii soxla woon la pour ñëw nga di leen liggéey parce que li ngay liggéey rafet na macha allah naka lan nga leen di wax ak la ban appel ngay def si ñoom ak clients yi nga xam ne aussi dañoo desee am patient lan ngay wax ak ñoom ak ñenn ñi nga xam ne tamit yenn tailleur yi nga xam ne aussi dañoo dëgër fit dañuy dugg ci loo xam ne des fois day doon ay da leen di indil ay problème lan nga leen di wax. di leen wax ni ñaw dafa métti foo ñu ñuy comprendre rek. ñu ngi mën a comprendre. te xam ne ñun ñi ngi def le tout parce que nit ki xoole ba 4 heures du matin. pour bëgg dab seen bonheur rek moo tax ñuy xoole ba 4 heures du matin. kon daal da nga bëgg wax ñoom dañu war a am compréhension quoi. compréhension te xam ne ñun ñi ngi def le maximum. pour ñu mën a pare. atelier bi nag teeru daam ne bii nekk fi yoro. waaw. maa ngi moom kenn lan ñu presque ñoo bokk lépp. mooy ñaw yére daan nañu may ñëw yor la. te en plus maam Touba 28 lañ jaar yàlla dogal ñu dem ba xam ne maam mën nañ liggéey ñu bokk. ngeen bokk place foofu bokk place di liggéey. ba bokk fu ñu jàngee. ok ba ñuy def ñu ñaar ba ñuy nekk xale ba nii ñu màggee kon ñooñu seen réeroo ba pare moom day daal ne man may ñaw. kon bokk ñoo bokk li ñu def su ma soxlaa daan ne mu daan ne soxla simplement ñawal ko. kon kenn lan kenn ngeen macha allah loolu am na solo léegi nag lan ngay wax ñi nga xam ne nii moo di tailleur yi dëgër fit ñi nga xam ne ba léegi maanaam tardel ñëw client daal daf leen yomb quoi wala sàgganee client yow lan ngay wax ñooñu. waaw ku si bëgg a réussir sa métier moom bëgg ñu dégg la fu ne. foo nga nangoo respecté say client. teer bu bëgg ñu dégg la moom soo respecté say client rek dañu ne dégg parce que amul benn sens. après client da lay toog naan la waxoo dëgg ak waxoo moo lii ak lay dépassé yàlla boo ay kilifa ñëwoon la ñoo xam ne xamuñu la ñëw pour kii la da lay manqué loo respect daal dëgg la waaw macha allah léegi nag ku bëggoon xam bërëb bi fu mu nekk ak ku leen bëgg contact naka lay def lan nga ñuy wax bërëb bi mi ngi nekkee Kër Massar unité 2 si côté marché bi rek yow joxaat bantuwaat ko 77 060 24 59 mooy numéro téléphone képp ku leen bëgg a jot daal ci numéro boobu bu leen wooyu jot leen ci incha allah ñëw ngeen ñawal ko ñëw bu góor bu rafet ñawal ko ñëw jigéen dina kontaan aco tabaski ren bi moom incha allah rabbi bëgg ngaa julli ji sa kër aco incha allah jaajëf merci beaucoup amis téléspectateurs de la SM5 TV mu ngi noonu loolu leen jëli woon ci li nga xam ne moo di ci marché unité 2 bi fii ci Kër Massar bu ko defee rek dañuy daal di dem ci yeneen parce que daanaka tabaski moom ci lu bëri la ñuy dox waaye rawatina ci li nga xam ne moo di woon ñëw yi tey nag ñu ngi woon fii ci marché unité 2 bi doon waxtaan ak ñi nga xam ne jërë ngeen jëf